وبدا للوجود منك كريم ومن كريم آباؤه الكرماء نسب تحسب الولا بالولا خلدنا نجوم وجوزاء ما مدت فترة من الرسل إلا بصر القوم بك الأنبياء لم تزل في دمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء لم تزل musuñoo dañ di la tànnal ndey yu baax Seydina Muhammad lam tazal musuñoo dañ di la tànnal ay baay yu baax lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaro lakal ummahaatu wal aabaa'u moo tax Alaaji Maalik nee na fama zaala manquulan min aslaabi إلى طيبات الروح من نعم وصول musuñoo daj di la tànnal ay baay yu baax ay ndey yu baax Seydina Muhammad baay Faatumata bintu Rasul jaddul Xuseyn ku takk te gaaw na ci nande ay may Alaaji Maalik nee na fama zaala manquulan min aslaabi tuwarin ila tayyibati ruh min ni'mal wusul yow Seydina Muhammad Rasulillahi taar bi ci Yuusufa neex baat gi ci Daawuda nguur ak Suleymaan nga nabil Mustafa yaa ko dénkaane yonent bu ñëw bu mën a doon balaa dem dekkalaare say mbir Mamadu ndaanaani yaa leen jox la nuy daane yow Seydina Muhammad kunu bind yaa tax kunu bind yaa raw baayu Fatima baayu Roqaya Zeynab ak Umu Kalsum baayu Ibrahima suma turando Seydina Muhammad laka zaatil ulumi min alimin abi wa min ali adam al asmaaw yow Mustafa Alaaji Mansuur nee na lam tazal wala ma nga naan wa anta alladi xusista kullu mahabbatin walam yaku zaaka alwaqtu xayraka baadiya ladaa man ijaabi nuuri kaana ijaabo wa bilkibriya wal izzi asbaxa baaxiya lool hamdu wal ijaadu jalla jalaalu wal imdaadu min fadlil muniiri nawaaxiya وإذ كنت في الأرحام تابت ولم تزل تطوف بك الأملاك ترخى المراخيا بمولدك الدنيا زهد وتزينت ودانت للأرباب العقول الأمانية بمجد بمولك الإيوان سان منكزا وللماء حور بعدما كانت جاريا وفي هبودنا حدت بغيرة وحرت له الأسنام تنكي الأهاديا يا رسول الله كيما يبغي وجه خيمو بجودك طاها واسلكوا به مسالك الأدخياء ما مبنينا يا أزولي فما لإند نسيب في فؤادي دهني ولا ميلائي إنه بي لمثله حرام فأرهني حالي خير حفاي فسخاني كأس المحبة ربي من فيودات خاتم الأنبياء حبر شوقي من ساقوا لا يبالي من أتى لائما بدون امتراء وبتاها للمسلمين نجاة وأمان من هول يوم اللقاء xanaa yëguloo ni ustaas innahu ba nabi xaalata laxmi wa izami wa dama duuna riyaay samaam abdu neena hëja shawxi li hubbi xayril baraaya mazharul lutfi akramil kuramaay
sayyidil mursalina hadil baraya liridallahi walidi zahrayi samam abdu neena hubbutaha nabil fardi wa nafli wa sharabi wa munyati wa izayi samam abdu neena yonent bi huwa bayti wa zamzami wa hatimi wa maqami wa marwati wa shafaay sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf waa Xamle TV jërëjëf mbokk yi ñuy saxoo di ànd ak ñun ci seen boo xamante ne xam ngeen la chaîne de valeur Ibrahima Ndiaye Tidjani kan mooy Ibrahima Ndiaye Tidjani. jërëjëf Oustaz Djibi Sow ñu ngi lay ziar. di nuyu waa Xamle TV yëpp fa tabarakallahu di chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax chaîne de la valeur. nga xam ne léppam Xamle TV ni mu tudd. muy jàngale ñu ngi ñaan yàlla ni mu barkeelee alxuraan. siiwalee ko. yàlla na yàlla siiwalee lii noonu. amiin amiin ndax moom suñu borom. yàlla dara dara tëw kon ñu ngi koy ñaan yàlla na yëkkati chaîne bi. yëkkati na ko wala yàlla na ko gën a yëkkati. amiin amiin Oustaz maa ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar Ibrahima Ndiaye. laaj nga ma laaj bu am solo. fa tabarakallahu muy kan mooy Ibrahima Ndiaye. Tidjani. waa dégg na arab yi nag ñu ne ana laysa huwa. waaye fii nag dina am wute. ndax sama Xaaj Malik ba muy woy ci xilaasaam. yaa xaysal bahr. lil asdaaf. indiya asdaafun. duratun ahla min al jalami. kooku du fëgg dënn. waaye xamal nit ñi li yàlla def ci moom. kon fa xaddis. kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy ki nga laajte. su ma ko doon présenté dama naan Ibrahima Ndiaye ibnu Alxaaji Njaga Ndiaye. ibnu Alxaaji Soose Ndiaye. Alxaaji Njaga Ndiaye mooy xalifa Alxaaji Soose Ndiaye ci kaw suuf. ca doxoo ba. Alxaaji Soose Ndiaye moom nijaay la ci Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh. mooy ki nga doon yëkkati ay baytam fii léegi. fa tabaarakallah. yàlla dogal Ibrahima moomu mu ngi ganee àdduna fii ci Parcelles. yàlla dogal fii la defee njàngam. ci wàllu daara. njàngum tubaab. ba yàlla jàng na tubaab. waa jàng nañ ci wàllu tubaab. te xam naa bu ñu demee bu ci biir dinañ ci xuus. ci xuus yàlla dogal it ma judd ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon Ibrahima daal ci gàttal. moo nekk mënul toog ak yow. mel na am na sa benn bayt boo xamante ne yaa ngi ciy woy xalifa bu Bambilor. fin ba yooyu gis nga fay. yow la woon wala dañ ko. loolu man la. ngay làkk ay tubaab yu macha allah. waaw loolu man la. te loolu waaw loolu oustaz mu ngi ñu dalee ci buntu studio bi. wallahi nekk lu ñuy répété. déedéet tubaab yooyu noonu. maa ngi koy seedeel yàlla. ndax keroog bi may dugg studio dinaa ci tudd kenn. Ahmad Ndiaye ak sama rakk bu ñuy wax Alioune Badara Ndiaye. ñoom ñaar ñu ngi woon ci son boobu. dama wóorul ndax Lamine ca clip bi la bokkoon. waaye ñii daal fàttaliku naa ne bi may dugg studio ñu may aw ak suñu mag bu ñuy wax Seydou Nourou Ndiaye. di loxo ndey jot ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba. bi may dugg studio ba ñëw ci bunt bi. la am lu ne ma. jëmm ji nga war a def xasida bi ci moom. yàlla daf ko def muy nit koo xam ne. coo demee ci réew tubaab ya. lam fa tuubal ci ay nit. lam fa def ci ak mbaax yaatu na. muy Thierno Amadou Ba xalifa bu Bambilor. moom dinañ ñëw ci biir ci waxtaan wi li ma boole ak moom ba suñu waajur teg ñu ci loxo. ci la inspiré wu. ci ay minutes yu gàtt. avant 10 minutes ma ne Seydou Nourou Ndiaye wax ma ci Thierno boobu miinante wu ma Thierno lu bëri mu wax ma ci ay jaar-jaaram ak ay relation ci saa si laa ne leen bu ma dégg yeggee ci way bi bërëb sàngam. téyel leen ma ko foofu ma dugal lii. boobu muy France bi ñu defee son bi ki ma ko yónnee bi mu ko jotee. daf maa woo ne ma lii foo ko répété. waaw parce que loolu yaakaar naa ne léegi sax dinañu ko xëccal indil ñu ko. parce que wax nga ci lu bëri bëri. kon dañuy ànd déglu loolu. donc ñëwaat ci émission bi. jërëjëf waa Rési yaakaar naa Ibrahima Ndiaye Tidjani gis nga li nga jàllale li nga riime baat yi. mel na Thierno moom dañ koo géeju. jàng léppam biographie mag léppam bàyyi woo ci dara. na mu jokkoo xalifa yi. diggante mag këru diine yi diggante mag Maam Abdou Aziz Sy Dabakh diggante mag waajuram ba muy dem. lam ko dégg. noonu yëpp
naka la dikkee ci ñu mbiru suñu borom xam nga sama papa day faral di wax ne jinax mu ne bëtt bi muy bëtti ñag maanaam nga ërtal ko ci àll rek mu dugg ci ab ñag te mu suñ ko dindil dëgg mu ne du bopp bu dëgër waaye ak ndono la mu ne loolu ak ndono la kon loola li nga ci mën a dégg mooy yàlla suñu borom moom ko ilham góor gi Pape Khalifa Badiane rahmatullahi alayhi bu sëriñ bi Ababacar si Seydi Aboubacar bi may def xasidaam bi noonu la tëddee ndeysaan fa tabarakallah noonu la tëddee